mbokk yi ki ngeen jàkkaar lool ci image bi nii mooy Cheikh Yérim Seck di journaliste boo xam ne journaliste bu complexe la ndax Cheikh Yérim Seck dama ko dégg ci benn émission mu ne président Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ak yenn ci gouvernement bi dégguñu français te du lu njëkk may dégg lu mel nii ci Cheikh Yérim Seck tey dama jàpp ne Cheikh Yérim Seck àdduna bi dafa am lu bari lu ko raw dafa am lu bari loo xam ne daf ko raw ndax réew yu mag yépp ak réew yu bëgg a développé dañuy ñaax seeni ndongo ci lu jëm ci wàllum science wàllum mathématique wàllum technologie wàllum informatique mooy li président Bassirou Diomaye Faye wax keroog ci concours général bi mu ne dañuy ñaax élèves yi dañuy ñaax ndongo yi ci série scientifique yi ci filière yi nga xam ne jëm na ci wàllum technologie wàllum science wàllum mathématique ndax nee na loolu Sénégal daf ko soxla ak fi àdduna bi toll du Sénégal rek moo ko soxla àdduna bi yépp ko soxla jamono bi àdduna bi yépp soxlaa ay série scientifique jamono bi àdduna bi yépp soxlaa seeni ndaw seeni ndongo nekk ci série scientifique yi jamono jooju la Cheikh Yérim Seck naan diw déggoo français ak diw dégg nga français ndax tey réew li koy développé du langue maanaam du kàllaama réew ay compétence ay xarañteef moo koy développé mooy tax mu développé da nga gis ñoo xam ne mën nañu dégg français te duñu am ay compétence te réew li ñu soxla mooy qualification ay compétence lañu soxla tey amul benn réew booy dem ñu ne la kàllaama sàngam wala langue sàngam moo tax mu développé tey àdduna nag buy dox da ngay dox méngoo dox ànd ak àdduna bi ndax àdduna bi moo laaj fi ñu toll nii lépp lu jëm ci wàllum technologie maanaam série scientifique yi loolu àdduna daf ko laaj fii ci Sénégal nag li ñu soxla ci sunu réew mooy développer réew mi ba nga xam ne képp ku ñu soxla yaay ñëw kàllaame gi nga xam ne ñu ëpp moom la ñuy làkk nga ñëw jàngal ko sa bopp loolu nag li ñu koy may mooy ñu am souveraineté maanaam ñu moom sunu bopp ci mbay mi ba ñëpp soxlaal ñu moom sunu bopp ci wàllum sàmm gi ba ñëpp soxlaal ñu moom sunu bopp ci wàllum napp gi ba ñëpp soxlaal ñu moom sunu bopp ci leneen man jàpp naa ne foofu lañ war a nekk mais du caaga ne diw dégg na français wala diw déggul français loolu ay débat la yoo xam ne amul benn solo toll nañ foo xam ne sax ñoo ngi wax ne sunu école yi nañ si dugal langue maternelle mu gën a yaatu ci réew mi maanaam kàllaama bi nga xam ne moom nga nàmp man nga di làkk pël wala joolaa wala séeréer ba pare maîtriser lépp loo xam ne jëm na ci wàllum technologie ndax fi ñu toll nii sax li nga xam ne tey mooy li nga bëgg a jàng ci wàllum technologie mën nga ko jàng ci làkk bi nga dégg ndax yaa ngi dégg fi ne ni ñuy traduire da ngay dem ci benn cérémonie boo xam ne dañuy takkal nit ña fa nekk ay casque ay écouteurs yoo xam ne li ñuy wax kenn ku nekk langue bi nga dégg moom lañ la koy traduire la kon xam-xam bi moo am solo boo xasee ba am xam-xam matale na lépp mais français beeg arabe beeg nangam li ñu bind français mën nañ la ko traduire defal la ko arabe defal la ko wolof te aussi du Ousmane Sonko moo complexé du Diomaye moo complexé ndax keroog Diomaye gis naa mu def benn keroog bi muy janoog journaliste yi presque lépp ci wolof la ko def pàcc bu ndaw la ci wax français ci mbirum diplomatie Ousmane Sonko yàgg nañoo gis waxuma la wax wolof waaye bind sax wolof ci page Facebook am kon Cheikh Yérim Seck nañu bàyyi complexe bi du langue du kàllaama mooy tax am réew développé réew xam-xam mooy tax mu développé man ngaa toog di làkk français ba ne ar fekk sa bopp bi ndox nekku ci ndax amuloo ay compétence